شيل الحمد لله ñi jël ni cameraman yi da ngeen di arrière dox bu baax waaw dox leen bu baax dox leen waaw dox leen dox leen dox leen waaw dox leen bu baax waaw dox leen yeen dox leen dox leen waaw dox leen أبي لين
Ah!
يا مدرب